moo ko bind de barke Cheikhul Khadim moo ko bind tey di nga dem sama bukki ba màtt na ko moo ko bind kataballaahu la wax décret la loolu décret la kii décrété moo décrété kaana li shahida fii daf ne kataballaahu tabaraka wa taala ana katiba haatihi al xurufi jaalahu llaahu subhanahu waaw fawqa kulli man baana falaahuhum waaw dégg nga loolu la ilaha illallah nga ne lan kataballaahu tabaraka wa taala ci yàlla mi aji màgg ji bind ne waxoon naa la duñ ne ci kaw tey ca kaw a kaw la ñuy ne maanaam kaw daa am kaw a kaw am kataballaahu tabaraka wa taala yàlla mi aji màgg bind na moom yàlla anna katiba haatihi al xurufi ni ki bind araf yii jaalahu llaahu yàlla def na ko moom subhanahu tudd naa ak sellam fawqa kulli man baana fawqa ca kaw képp koo xam ne feeñ na falaahuhum sag texe képp koo xam ne am nga falaax ci yàlla texe ba yàlla def la waayam sëñ Tuubaa ne na sunu borom bind na ne maa la fare kaw yonent yeeg anbiya woog mursaliina ku fi mas a jaar di borom jamono baa nga mas a jaamu yàlla ba am ngërëmam képp koo xam ne am nga falaax ci yàlla sëñ Tuubaa ne na maa nekk sa kaw barki sëñ Tuubaa moo ko bind de barke Cheikhul Khadim moo ko bind tey di nga dem sama bukki ba màtt na ko moo ko bind kataballaahu la wax décret la loolu décret la kii décrété moo décrété waxut li jibril al amin al yawma mini busharatan sa sooxul law ma